salaam sama ami TikTok sama ami Facebook sama ami yi nga xamante ni ñoo nekk ci YouTube bi di topp Pape Niang social ginnaaw bi nga xamante ni démb ci alxamis bi yemook ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru décembre bi seetaan ngeen vidéo ki nga xamante ni mooy Dame Ngom ak soxnaam di ki nga xam ni moom moo di Nafi Sène liggéey bu rëy bi nga xamante ni yéen bonne volonté yi yéen a ko liggéey wax dëgg yàlla ginnaaw si loolu nag dañ leen di indil tey jii ci guddi yi ci aljuma bi yemook ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru décembre ñu àndil leen dunduk ki nga xamante ni moom moo di Mama Khady Mboup mooy soxna si nga xamante ni doon naa ko jëli fële Touba defaloon ko benn vidéo yónnee woon médecin bi vidéo tànk bi médecin bi mu xoolee tànk bi ni ma kii dey diabète bi suukar bi dafa yéeg te soo ko fa bàyyee te sauvé woo bakkanam bala ngaa yegg Dakar boo moytul dinañ la woon ni la génn àdduna loolu taxoon ma jël ko indi ko clinique Sacré-Cœur 3 tayle sama carte grise wax dëgg yàlla moom Mama Khady Mboup wax dëgg yàlla keroog ba ma demee di ko jëli munul sax jooy ndax sonn tumuranke coono doomam bu góor tiim ko munul ci moom dara wax dëgg yàlla ñu naroon a ñàkk seen yaay ci noonu rek waaye grâce à Pape Niang social ak bonne volonté yi wax dëgg yàlla bañ ko jëlee yóbbu ko foofee ca clinique Sacré-Cœur 3 taxawaay ba am na solo ba ni nga xamante ni noonu lañ amputé tànk bi mu génn ñibbi këram wax dëgg yàlla si jàmm tey nag dafa am lu bees ci dundam ñi nga xamante ni ñoo nar a seetaan vidéo bii tey jii ci guddi à partir de 22h jël leen seen njaboot ngeen uuf leen ci seen kanam ndax xam naa ni démb bi ngeen seetaanee vidéo Dame ak Nafi xol yi tooy nañ waaye am na jàngale bu rëy bu mu jàngal borom kër yi ci seen soxna waaye am na jàngale bu rëy bu mu jàngal soxna yi ci seeni borom kër tey jii lay raw tey jii ci guddi ngeen seetaan vidéo moom ki nga xamante ni mooy soxna Khady Mboup wax dëgg yàlla taxawaay bi nga xamante ni moom la ñu ko taxawu ak ñi nga xamante ni mooy waa famille Mboubeen chaîne YouTube waan taxawuñ Wéradi TV lay am bu leen ko kenn nettali 22h dana am solo lool ngeen gis taxawaay bu am solo bi ak lépp li ko jaami yàlla yi mënti defal moom daal ni mu gis ni moom la ko Pape Niang defal rëy na lool ngeen seetaan ko ku xooloon vidéo bi démb ba nga xamante ni toll na ci ay jafe-jafe yu metti xoolaat ko tey ndax di ngeen xàmmee Mama Khady Mboup tey jii ci ngoon lay am à partir de 22h bu leen ko kenn nettali jaa ngeen jëf.